jaay sama gars yi Element xel ñaar ak One Lyrical gën nañ son tuddee ko góor mais son bi góore na nag quoi son bi nag it's all about motivation maanaam góor isangfil ban mentalité la war a yor si biir société bi quoi naam seen yoonu góor du yomb ñi dañ lay pakastal ñi dañ lañ la kal mais soo amee mental de fer rek focus xam la tax a jóg di si génn quoi naam seen moo tax son bu nice la Element moo tëjji comme je le dis rek Element année bi il faut mu may ñu benn projet quoi isangfil ñun dañoo sonn ci défi yi naam seen parce que Element pour man mooy li ma la wax ni c'est moom mooy réincarnation wu Rapadio Element boo nammee kayit yi nam ma dëggi baa nam yi mataal la ko wulaat ba dugg la Element xel ñaar da ngay jot sa dose Element du bind ay lyrics yu yomb nii non non tayal na ko ay next level name dropping waxtuma la nag culture générale bi quoi culture générale bi sur le plan scientifique et sur le plan religieux non macha allah booy bi quoi naam seen booy dama yaakaar ni man xam-xam moo yóbbu karaw bi quoi ba pare am diction flow bi nice donc moo rey na foofu yëpp quoi naan bu ñu jox ay konaar bu yaakaar ne prophète bi dañ ko sàkk ci benn xeet seen konaar yi konaar kannaar ay next level name drop la koy jox mu neex ay saccadé nu ne lay indi quoi naam seen assuré première partie bi le deuxième partie bi kan moo ñëw One Lyrical si ma pré en One Lyrical en ce moment mooy One Lyrical dafa créé benn mood boo xam ne dafa commencé am identité musicale quoi muy way yooyu muy def yu sew yi baaral fii yëkkati waat jàppaat isa war dafa technical quoi comme ça non ba pare mën a punchline nag man moom il est trop lyrical mais temps yi dafa am benn musicalité dafa am depuis dem naa début dama ko remarqué quoi naam seen mooy dafa maîtriser way fu ne nii One Lyrical dafa maîtriser way donc ñaari confiture jëm boobu noonu maanaam confiture boobu noonu Element xel ñaar bi nga xam ne dafa xiif te gëm naa ne année bi dina drop dara dina wane boppam année bi parce que année bi xam naa ne man Element xel ñaar du yoon ñuy wax ay best lyriciste Sénégal te kenn boole ko ci quoi mais amul projet kon duñu la si mën a boole am Element xel ñaar you have to drop something da nga war a génn dara par force da nga war a génn quoi loolu moom c'est impératif quoi donc One Lyrical moom fu ne nii moom dafa maîtriser chant maîtriser way isangfil technical isangfil ba pare tamit di may booy chance quoi One Lyrical parce que ni néew ji bi presque def na ñëpp featuring quoi mooy li ma la soo mënee rap moom doo daw kenn waaw One Lyrical il est disponible vraiment am na benn maturité bi ngi foofu quoi bu nekk ci moom quoi donc